أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا وحبيبنا وقرة أعيننا أحمد ابن محمد ابن حبيب الله الشيخ القديم قاد الله مختار له السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi tedd yi mbokki gox yu fasantikoo yi gannaaw ba ñu santaate yàlla ci mboolem xaaji centam yi tey julli ci sangub sangi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne fépp fu aw mbooloo moso jotaay ba seen jotaay boobee jeex te julliwuñ ca moom seen jotaay boobee pertanga rek la leen di jural bu ëllëg yowmal xiyaamee donte ñoom ñépp bokk nañ tàbbi aljana naka noonu la nekkee sunu warteef ñi ñaanal sahaaba yépp sunu borom tabaraka wa taala sotti seen kaw ngër mandem ba ñu fees dell comme num xawee sa ñëwee ci benn baytub Sëriñ Tuuba rida samihe alal jamih yowmal xusan yowmal nidaay naka noonu itam la nekk sunu warteef ñi ñaanal sunu sëriñ di sunu lépp muy sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal sunu borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba bépp naal boo xam ne naal na ko ci liggéeyal maamam ji tedd ji Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba radiyallahu anhu sunu borom bàyyi ko xelam ak i sagom ba mu yeggale mboolem naal yoolu yëpp bi jaay Seydil Mahmoud sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ku nekk ci gannaawam ñëpp ci barkeb tawil lana umrana sahih lana badanan wa hab lana rushda wa tawfiqa yàlla mbokk yu mel ni del siwaat nañ ci sunu jotaayu xasida yu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen muy sunu majlisul xasaayid bi ñi daanee woon ci xasida gu am solo muy xasida ak bax-baxa koor gi dellu jublu ci waat nañ ko daan ànd ak yéen ci at yi yëpp muy xasida ak Taysiru Asiir ñu fas yéene ko dooree ko nag commencé ko tey ci bis bi muy bisub dimanche di ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp luñ ci bëgg sunu borom defal nu ko muy xasida gi di Taysiru Asiir ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Ibrahima Seck kàddu gi di bee ko fii ci Touba Kaolack xasida ak Taysiru Asiir bokk ci xasida yi nga xam ne man ngay wax na rek ci ama sahit na bi karam ndax xasida yi ñetti xaaj lañ waaye yi ëpp doole donte yépp nangu nañ leen ndax Sëñ Tuubaa digganteeg boromam dafa noppi ci digganteem boromam moo tax bi mu demee ci géej gi ba ñëw dane jihaadiyal xadda wa rabbi xabila waaye waxuwa ka sax yi kulla haadin arsala sama jihaad jeex na sama borom nangul na ma lépp te sama génn jëf bu ne wecc na jëf yonent kon nag sëriñ bi léppam la nangu bu ko defee xasida gi sëriñ bi bari na ay taarix waaye li gën a wér mooy sëriñ bi mi ngi ko bindee njaarim am na ñu wax ne Cooyeen Jolof fa la ko bindee am na ñu ko jotoon a gis waaye ala kulli al xasida la goo xam ne dañ ko daan xatmu alxuraan la mooy buñ jàngaan ba noppi moom la ñuy def xatmu bi jàng ko muy xatmu bi lu jiitu sëñ bi da ko jox taalibe yi nag daan na def di leen jox ay xasida ala sabilil misaal ren bu leen joxee xasida ak nangam bu déwénee mu joxaat leen beneen jox na leen lu demee ni iqra wa rabbukal akramu ak xasida goo xam ne da koo tënkee wa innahu la kitaabun asiisun ak xasida goo xam ne da koo tënkee fa lillaahi laaxiratu wal-uulaa xasida yoo xam ne yi mu leen di joxe mooy yi mu tënkee alxuraan xasida yu bari waaye bi mu ñëwee njaarim nag nga xam ne xasida gu mu leen jox nag da koy folli joxaat leen beneen waaye bi mu ñëwee njaarim nag la leen jox xasida gi di Taysiru Asiir ba mu leen ko joxe ba noppi nag ne xasida gi mate na ko sëkk doy na sëkk du ma leen joxaat geneen xasida ngeen di ko xan moo kon nag gii moom ngeen di xan moo kon loolu rek day tegtale màggaayu xasida gi ak dayo bi mu am fa borom tabaraka wa taala ak nit ko yàlla nangulee te loolu lépp man nga ne ci njëlbéenu xasida gi rek dana ko ci tudd
bu ko defee xasida gi xasida ak njaarim la kon sëñ ba nga ko joxee mag ñi njaarim ngir ñi di ko jàng di ko xan ma mu doon xasida koo xam ne bu bëri ngëneel la bëri taarix. xasida gi sëriñ bi da ko joxoon mag ñi di ko xadmoo te xadmu alquran xam ngeen ne nu mu amee solo. yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne isaa xatamal habdul quran sala alayhi inda xatmihi sitoona alfa malakin. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na de ab jaam boo xam ne dafa jàng alquran ba noppi di xadmu nee na buy xadmu ba suñu borom daa yebal juróom benn fukki junne malaaka ñi di ko ñaanal nga xam ne fu ñu toll rek dañ koy ñaanal moom aji xadmu jooju di jàng xadmu jo. kon xasida gi sëriñ bi ba tey mu def ko rek ci baxru rajas yàgg nañ ko nettali muy juróom-ñaareelu baxru comme ni ko safiyu diina teglante muy xalil ibnu ahmad al faraidi nu mu teglante baxru yi nga xam ne bokk na ci baxru yu gën a jàppandi te gën a neex a mokkal lool te boo ko xasee mokkal doo ko yomba fàtte. nga xam ne xasida sëñ Tuubaa yi bëri na ñoo xam ne mosuñ koo gis mosuñ koo jàng waaye tey foo leen fëggoon na tëril ma ay bayit ci xasida sëriñ Tuubaa yi ñi tëril la ko te doonte mosuñ koo jàng yi demee ne xasida yu ndaw yu rabbi bi maay saru allahu min kulli karimin am na ñoo xam ne mosuñ koo gis waaye boo leen waxoon tëri ko ñu tëri ko te duñ ci yàq benn baat. kon loolu mooy wane ak jàppane moo tax mboolem xasida yu mag yi jaalibatu maraqi mafatihul bisri ba si taysiru asir bi yëpp ci baxru rajas bi la. kon muy juróom-ñaareel baxru mu doon baxru bu jàppandi te neex lool te neex a mokkal. kon sëñ baa ngi ko bindee njaarim waaye mu defee ko ci baxru rajas mooy juróom benn mustafilun yi mustafilun yallaahu yaa man la ilaha xayruhu yaa man ataani doona sarrin xayruhu. kon loolu mooy baxru bi. xasida gi nag man nga ne li mu jëm mooy salaatu xasida ak salaatu la. xam nga xasida yi dafa bëri ay xaaj dafa am yoo xam ne matxu ci lañ jëm matxu rek waaye am yoo xam ne salaatu waaye foo déggee salaatu rek dafay ànd ko tagg tawhid jéggalu yàlla ñaan lépp nga ci biir. te buñ ne la xasida gi demee ne wakkaanaa kan xasida ak salaatu la lépp nga ci biir tagga nga ci biir lépp ndax dana tagg yonent bi léeg-léeg. naka noonu buñ la xasida gi tagga ci nekk bu demee ni muqaddamaatu julleen ca léppam ca nga xam ne da koy jaxase noonu da koy minaas mu mel ni yow mu togg sa ceeb rek nga togg ku la laaj loo togg nga ne ceeb waaye jënang ca lu neng ca. kon nag xasida yi noonu rek la demee. kon nag xasida gi nag buñ ne la xasida ak lan la moom neel salaatu la waaye léppam ci salaatu la ak wal mathu wasana u alayhi maanaam tagg yonent bi salaay salaam nga xam ne turum indi rek turu tagg lay nekk ci moom yonent bi ak di wax lenn ci jukkoom ak melokaanam moom yonent bi alayhi salaam ak taaru gi ko bind gu ko suñu borom bind mu gën a taaru ci lépp. kon xasida gi ci loolu la jëm muy salaatu mooy tur wi dëgg-dëgg waaye nag am na mathu ak wasana u alayhi mooy di kañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. li mu bayit yi nag mu ngi toll ci 200 bayit ak juróom-ñeent fukk ak juróom muy 295 xadadu abyaat yi mooy 295 ci ay bayit. xasida gi itam am na loolu la ñuy wax lu soo malayal sam nga xam ne lu rafet ci wéy la yàgg nañ ko nettali bu ñu yeggee ci biir xasida gi bu ñu bañu toon waxtu yaatu dañ ko ci nettiwaale ci jotaayu tay bi waaye lu soo malayal sam lu ci bari la loolu bëri na ci xasida yi rawatina boo demee ci xasida gu demee ni tabarikalla matlabul fawsayni ci bunt bi yëpp man nga ne loolu yëpp lu soo malayal sam la lu ko dare alhamdulillahi alkarimi zil minan ala istiqaali furadu wa sunan nga xam ne yooyu yëpp daanaka boo koy xool lu soo malayal sam la. kon li mu bëy moo toll ci 295 ci ay bayit. kon xasida gi du xasida gu ndaw xasida gu gudd la du xasida gu ndaw. kon mu jëm ci salaatu ak matfu ak sanaaw waaye nag mu lamboo ñett yoo xam ne man nga ne matale na sëkk. muy sëñ bi dafa tawasul ci bi asma illahil husna yi muy tisata wa tisina muy 99 yi maanaam turi suñu borom yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu salaam moo ko teglante muy téeméer yu manqué benn waaye buñ ne la 99 mooy turu yàlla yooyu mooy yi ci gën a rafet. waaye turu suñu borom yi waxoon naa leen ne tawraat rek ñetti junneñ ca linjiil ñaari junneñ ca muy juróomi junne te tur yi benn bokkut ak sa morom. kon turi suñu borom yi kenn xamul nu nu toll kon turi suñu borom yi bëri na waaye tekku ne 99 moom mooy tur yi. kon sëñ bi dafay def a tawasulu bi asma illahil husna a tisata wa tisina
nga xam ne tur wi ci njëkk mooy allahu mooy ismu saat mooy tur suñu borom bi nga xam ne moo njëkk ci mboolem turam yi waaye tur wi ci mujj mooy asabooru mooy 99 bi waaye nag benn bi maanaam bi ko benneel mooy allahu yem ci saboor muy arasidu asaboor nga xam ne mooy yàlla mi nga xam ne mooy muñaakoon bi kon tur yooyu moom moo mujj ci tur suñu borom yi nga xam ne mooy 99 yi alquran ne walillahi lasmaul husna fadduhu biha wasaro qul ud'u la aw ud'u rahmana ayan ma tad'u falahu lasmaul husna yàlla de am na tur yu rafet dee leen ko ci woo di ko ñaan bu ngeen ko defee rek suñu borom tabaraka wa taala daal di nangul leen seenu ñaan yi kon nag tur yëpp melo la ci moom moom suñu borom tabaraka wa taala waaye turam dëgg-dëgg mooy allahu te moo njëkk ci turam yi te mooy ismu saat kon bi mu defee ci atawsul bi asmaayi laahil husna atisaata wa tiseena allahu njëkk ci sa booru mujj ci mu dellu defaat tawsul ci biir xasida gi at tawsulu bi asmaa'i suwaril quraanil karim muy alxuraan xam ngeen ne téeméeri saar la ak fukk ak ñeent 114 saar sëñ Tuubaa jël ko nag di ci tawsul saar wu nekk di ci tawsul saar wu nekk nga xam ne kon xasida gi am na jagleeg mbootum alxuraan dafa nekk ci biit waaye nag comme ni ñu ko waxoon léegi 99 yi turu yàlla yi gën a rafet mboot mi itam dafa nekk ci biir xasida gi kon mu doon jagle goo xam ne kenn mëntu natt dayo bi